loi bi moom jàllagul de ndax danaa ko attaqué CEDEAO du ma ko attaqué Sénégal puisque Sénégal moom justice bi ak assemblée nationale dañoo dem jébbalu ji ci exécutif bi ñoo yem cër de dañoo wax pouvoir exécutif par législatif judiciaire mais ñaar ñii dañoo bàyyi seen daraja jébbal ko Macky Sall lu ko neex rek ñu topp ko ci donc dem ci ñoom di clamer Macky Sall mais ñàkk fayda amatul benn sens ci Sénégal la République s'est effondrée il faut que les gens le sachent il y a plus de République au Sénégal il y a une dictature rampante debout volante et violente de constitution donc voilà ce qu'on a au Sénégal il y a amatul démocratie amatul république léegi nag dañuy dem CEDEAO lu tax may dem CEDEAO ndax Macky Sall dafa dugal ci loi am bii muy réformer article 57 la ñu ma wax ni moom la vérifié wu ma ko nag moo tax ma bëgg bu amee erreur bu leen ne Idi dafa juum déedéet bu amee erreur sama expert yi ñoo juum puisque damaa sonn doon noppalu donc vérifié wu ma ko moo tax may waxee nii may waxee man lu ma leen wax nga xam ni man maa ko wax na ngeen jàpp ni lu ma vérifié la ba mu wér dama koy fata bayyanu di ko fata bayyanu di ko fata bayyanu ba mu leer nañ ma soog ko yor